déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. Diallo wax ñoo bokk benn baax. kaña du wax lu ko joxee cigarette day set. bàcc soo ba tey sax. Njaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow Njaay xoolal ni wër la kan wër gees wër li mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan. ndaw ñi naan ko doo gudd fan. wala leen dig laa gudd fan ndax Njaay bi damaa neex sax. jabar ji si kër gi ngeen ko dégg mu yéen talul xuloo talul xeex seen ajana Zara ci mi yàlla parce que fu mu fekk jaar. jàpp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew a def réew a réew a réew a réew a réew a réew a réew muy aay. am na ñoo xamante ne dañuy bëgg a baax mais boo amul pour nga baax day métti. jafe na démb laa ko maam fële muy wax yaxaayam. seen dërët la nekk. léegi doo laaj xam nga bii ay doon kee. xoolal bi yow suba tey rek dimanche rek nga def sa sangu rek def sa petit déjeuner daal di tegle sol say ceex rek daal di dégg jàmm rek daal di ànd ak say morom rek daal di tox rek daal di tedd rek yow waaye xale bu jigéen bu forox rek bu trim rek bu xeeñ rek doo mën a sol sama yére man dama jaay itam bopp dëgg laa kanam solo boo xam ne ba kubi ba ne kenn newul da ngaa wax ba wow loolu noo ko bu ko amee solo ba ne kenn jëlal lii tey ba taal bi ko jàpp di ko saraxu amul sax lu mu ko sarax. damay sax bañul dafa soqee koogul. Ndiaye bëgg naa la de. lépp jàmm yaa ngi ko sama soxla ngeen def. yaa ngi ko Ndiaye bàyyi nga ma de. waaye bàyyi ma ne bilaay job bi rek suñu doy bàyyi nga ma. sa travail ki pay ah wala sa ku liggéey fayeeku waaw dëgg waaye ku nekk sa place mais yaay ku boo def leneen yàlla leer na kaa bi noonu la tudd mais waxuma la temps yi temps nga évolué sax man ay bagage bes la ay bagage Turquie ay bagage ci yëmbal bi mooy sama ñetteem sono. waaw dem sama ñetteem sono. dem fi nga defal góor jigéen la de mbokk la góor ban bee di jigéen la laaw la cat emprunté moo am Bernard mais waxuma la Ndiaye wala tey dama koy jaar ah kii góor la te ko sama bi daal di waaw nga ne ma jàpp dara man ñongal yem ci aaj xam na la waaw dama lay wax Ndiaye Ndiaye man taw ma nekk fii di jokkoo jokkale dafa ñaaw dafay xaj xaw ma jot bi tey dama laa seet dama la indi xam nga dama laa bëgg sama nit nga waaw yaa ngi comprendre téléphone bi moom la dama la koy jaay téléphone bi nga may jaay waaw yow lépp loo bëgg mi ngi ci police te li ci gën a neex téléphone da ci biir laa ko xamee waaye ay ku ci bàyyi waa yoo yaay lu ko rey xaar waaw wuy sama na yooyu oh my god maa gis ko sama tëdd nii maa ngi koy gis yow soo se nga mënul maanu sama business sa business te da ngeen mënul maanu yooyu lan la dama sa féer mel ni parapluie sa gémmiñ waa yow sàcc ngeen xoolal jaay xam nga waaw jeex na almoo la jeex na man de sama yoon nekku ci xam nga waaye guddi yi toll yaa ma jàll góor guy juum ba jënd iPhone yaa ngi comprendre xoolal bu la lay wane la alors bu fekk la fa nga ne yow soxna si da nga mënul noppee sa ñuulaay yow lan la du iPhone ngeen baal ma bëri nga wax waa yow nga ne li fi teg taw koso laa gis nii koso déglu ma tëdd kaay bu yomb nag laa la koy jaay xam na ngeen da nga ma jox benn 50 000 lan ma seey 50 000 waaye yow xanaa wala gis na ma maa dute doo ko maa gis sa tëdd nii sa tëdd laa gis doo maa soxna si doo maa yow est-ce que yow laay waxal Ndiaye léegi xam na ngeen léegi bàyyi ma dem quoi ndax parce que mënu ma ne non toogal non bàyyi ma dem toogal la ma seyoon toogal bu ko faal léegi yow téléphone bii dama koy jënd bu la neexee parce que moom loolu laa bëgg ku du ma damay jënd waaye tey damaa sokkee koogul te sama bagage dama dóor xaalis bi ñu war maa envoyé bagage ñëwagul li dama la jox ñaar téeméer su ma la joxee ñaar dëgg la wax la su ma la joxee ñaar téeméer semaine bii nii bala moo jeex ma joxaat la 4000 dëgg rek su ma la joxee 4000 beneen semaine bi ma jox la 3500 du ko def noonu ba mu ma 50 Ndiaye xam na ngeen bàyyi ma dem parce que maa ngi mënuñoo liggéey Ndiaye maa yow mënuñoo business sama nooni waaye un problème mais léegi daa jàppale sama nit waaye ñoo far on est ensemble démb ñoon dama la bëgg téléphone laa laal bul xalaat 11 nga laal nag bul wax xola Sénégal def la neex da ngay TikTok déglooti leen tey ma wax tey ma wax téléphone bu ñuy bëccëg suudar am na iPhone 11 borom saam kee wut sama ndey sama doom ji wutkat bi am na iPhone 11
jaaykatu jën am na iPhone 11 waa kër gi kaale xala na iPhone 11 ñaari bët Sina taximan am na iPhone 11 laa laal Sina salaamaaleykum. Zara waa papa am na iPhone 11 salaamaaleykum. papa. waaw ci loolu rek. yéyé bi nag tey. oui fii sama gan gi ma la doon. noo def ça va Zara ngi nga toog waaw daa ko doon sarax iPhone 11 sarax ma ko daa ko doon sarax iPhone 11 sarax ma ko sarax xanaa mën nga koy def papa. lan iPhone. 11 bi sa jàppaacoli. Capacoli wax Papa. Capacoli Mbàkke Njaay Gajaga xanaa yow liggéey xanaa liggéeyoo pour man yow benn doom nga am. waaye xam lan la xaaral beneen sarax ñëw waa kon baax yow tamit waaw nuyoo la sama gan gi. noo def man ku loo ma. ça va ça va iPhone 11 bi ngay xool wala yow kii mën naa jëndal téeméeri. nga ni non. la may gën beneen la dama la si tegal beneen. bàyyi sa yi nga nekk sa projet yi nga nekk génn si. noo def moom laa doon moo bëgg a takk. kii moo kii la bëgg a takk dal nga ci de dal nga ci kii maa ko jël maay bàyyam te maa xam nga ni kii bitel bi na la cere la sañ bay xeeñ te ba ma ñëw wax say wax laa ne ko bëgguma la woon maye léegi waaye mu xamal ne yow da nga ko soutenir da nga taxaw da ngaa baax ci moom ma ne ko taaru jigéen sëy la te boo amee doom li ngay ñaan yàlla ci moom mooy bu dee góor mu dugg néegu góor bu dee jigéen mu toll ci am jëkkër nga may ko borom kër man nag métti ma ay mbir maye gi mën naa nekk man ak yow ak moom yàlla da koy nangu damaa barkeel kontaan naa si de loolu. léegi nag comme que ñëw nga an say mbokk ñu ngi fi. man yow laay waxtaanal léegi xam na ma bëgg comme que jigéen la te xale la mosut a am jëkkër mosut a sëy bu doon ko mosut a sëy sax mun na oyof waaye comme nga mosut a sëy mosut a sëy da nga koy jox iPhone 13 ñetti parelu or 7 millions ah bon. oto bi boo ko jëlee mu nekk xale sa xol seet ci moom nga may ko oto delloo di leen tey ma wax tey ma wax tey ma wax daal kontaan naa si bu baax a baax. waaw xam naa ne daal kontaan naa si yow. merci kii moom. waaw loo ma si laaj rek. da nga ko bëgg waaw dama ko bëgg. loo ma si laaj rek baax na waaye. da nga ko bëgg loo ma si laaj rek. tey da ngaa kenn tal waa xale góor lu ñu wattu ndel ndel fon nag xew na jàppul ñëpp de. moom la gën a jàpp koo ne. da ngay joxe tey wala da ngay dem ñëwaat maa ngi njëkk yow loo soxla woon. 7 millions rek accessoire moom accessoire comme or yooyu mën nga xaalis mais 7 millions kon nga may bàyyam maa war a génnee can gi jox ko waa jàkk ñu tax 7 millions moom mën nga koy jox moom kii moom wax dëgg yàlla loo ma si laaj rek dama koy def. ayca indi instant yi nag indaale wu ma ko waaye indi naa indi naa 6 millions. si waaw 10 millions naa ko. léegi moom après nga jox ma benn waaw dinaa wax ak moom. waaw après ma jox la ko mu jox. waaw mën na ne 6 millions bi. mën na ne sëy am na avance kii soo ma laajoon lu ko ëpp sax dama koy def. ma xam naa loolu ba sama doom bi dafa saf nag de doom ji ñor laa am kii dafa ñor taa ba gisam indiwu ko de mbaa boo ko takkee ne ci xam dara ak ka saf Zara man ma xam ne nii xoolal waaw xoolal ba xam. ma ne ko Zara la boo sëy gi dinaa wéet nag parce que luy xeeñ ci yow duñ ko am de foofu da ngeen di toog 1500 1000 francs. léegi Zara waaw man xam nga dama ngaa soxla xam nga mbiru sëy waaw dafa doy waar dafa doy waar foog ñu waxtaan. waaw nga conseillé ma léegi dama koy bàyyi mu dem léegi man ak yow ñu waxtaan après man ma déggante ak moom. boo yónnee mën nga yónnee sa famille yëpp ma xamaale leen benn yoon dégg incha allah mën nga yónnee yëpp ndax kii xam naa bu ma koy su ma koy takkee. waaw ma koy teral. jum dama indi ñëpp laa indi. jum laa nga ko voilà kon xam naa maa yow kër ga. kontaan naa kontaan naa waaw yow après ñu déggoo. waaw yow si kanam waaw. waaw léegi ñoo waxtaan famille Zara kii dafa no stress Zara yàlla kii du aba nuroo lañ de sama may bu njëkk jox ma laa. naa jox 30 000 nga defoo ko ko jox 30 benn junni. ko jox 30 bi. yow yow xam nga ne ma koo bàyyi. munoo maye yow xamoo sax nu ñuy xut baax sama jox ma rek jox ma lu mu la yéene ma may la ko. Zara dama foog lépp dama ni kaay man mi ko indi nag gën a jege gën a yey kaay. ma kay. yaa ko doon xeetu comme yaa ko doon xeetu maa ngi def ko rek. dina la bi nga doon xeetu. ñaar junni waaw. li 6 millions juróom benn million la jaa Zara après dinaa fi ñëwaat sama may bu njëkk la de man maay sëyi sa yoo de. ñaari junni nga may si juróom benn million maa war a làng nag ah.
man du ma tontantee génn cagat 1500 6 millions laay daal di ko doxoon toog këree bu toll benn caga amatu ko. may ko njëkk ne may ko dëkk bu gën ñàkk kii. boo saala ñaari junni nga ma ci nga yem si ñaari junni nga yem doo ci yokk dara ñaari junni laay laaj ci wax ci yëpp waaw baax na amul problème xam nga yow nag Zahra mayub géwél yaa yaa bëgg jaay mayub géwél yéen ñaan di ku ci sanguwul kan pokataare may xeeñ de da lay sangu da lay sangu ki fi jóge léegi tamit boo Zahra néegu ya ñaari junni waa leem Zahra nekk na ni ñaari junni ci juróom benn baaxul de waaye nag man jox ma mayub géwél léegi mayub géwél mayub géwél yow jëmale jaay nga jar yow fi ne nii li Zahra def yaa ko waroon def ko nga defal place yaa waroon di liggéey dama jox waaye fi ne nii ku ne xool ngeen mel ne ay kañ ñaaw ngeen lool ñaaw ngeen lool waxaat ma wax nga ba ngeen waxaat nga ba ngeen Njaay ma ne wax waxaat ma ma ne la wax nga ba ngeen waxaat ma bu ma tee bàyyi ma waxaat ma léegi bu ma tee bàyyi ma kii wax nga ba ngeen ma ne wax nga ba ngeen dangaa wax ba ngeen Njaay dangaa wax ba ngeen Njaay ñëw fii doo ñëw fii ñëwal doo ñëw ay Njaay bàyyi sama njaboot dënd bu mool ay Njaay bàyyi sama njaboot bi ngay saf naan xoolal naan waaw xam naa lépp da ngaa bëgg sa dënd ak sama dënd la ànd ak yëg président waaye sama dënd bii doo ci mos sama dënd bii doo ci mos ma yeboo nga bàyyi ma xel doo ma mos man dama pour xale pour ma du pour paax waxuma la paax wax ba ngeen bàyyi ma xoolal li sax yow ku la xool xam ne xool nga ànd wax xool ànd wax ba sonn yow nga xam ne ku ma xam ne fi baax ku ma bu ñu nee nii rek nga ne nii Njaay lu muy jaay yow xanaa bëgg Njaay yow Njaay xoolal ni wër la gan wër gees wër li mu juróom ñaar